Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor. لك دار سلام ربي وتوبى ليكن هادي فيما تولى لك دار سلام ربي وتوبى ليكن هادي فيما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu ñu santee suñ borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu mel ni tey jii ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci bisub màggalu maam Cheikh Anta muy bis bi nga xamante ni ci la ko Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba gane si woon fii ci Daaru Salaam muy ngan gu màgg gu kawe goo nga xamante ni képp ku bokk ci yoonu murit xam nga ko muy ngan gu màgg goo xamante ni ku ne xam ne Serigne Gaawaan ak lam ca waxoon mu ne bis bi mooy bisam fa yàlla muy mel ni kon bis boobu mooy tey jii dëppook alxames di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu ko te gërëm ko di ñaanal Serigne Abo suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram di ñaanal mbooleem njabootuk Serigne Gaawaan gi fi nekk suñu borom defal leen fanu gudd lool te barkeel mu mel ne comme li ngeen gisee muy jumaa ji nga xamante ni ci fan yi rek lañ ko doon ubbi liggéey bu am solo boo xamante ni keroog bi ñu koy tijji rek màgg na màggaay goo xamante ni képp ku fi teew rek sa yaram daw na fii ngeen gis mu nekk suñu ginnaaw fii la barabu maam Cheikh Anta bi nga xamante ni Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba fii la nekkoon di fi jaamoo suñu borom subhanahu wa taala comme ni ngeen ko déggee rek muy barab bi nga xamante ni moom la Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba joxoon maam Cheikh Anta ak juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent boole ko ak moom muy téeméer muy barab bii nga xamante ni fi la Serigne Gaawaan tëdd ak lenn ci njabootam tey nag di bisu magal gi ku ne gis na mbooloo mi ni mel ñii jóge Touba ñii jóge fu sore ñii jóge fasante ko ci réew mi ngir fas yéene fekke si rek bis bi nga xamante ni mooy bisu magal gu Daaru Salaam tolluwaaye jamono nag bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu bëri ñëw fii muy di fi sàkku ngërëm waaye di fi sàkku suñu borom subhanahu wa taala ñaan ñi nga xamante ni moom lañ fiy ñaan suñu borom nangu ko te gërëm ko ndax dëkk bi toll na foo xamante ni yeyoo na mboolem koo xamante ni am nga ab cër ci sañu borom ñaan te barab bii barabum nangu ñaan la kon bokk na ñi nga xamante ni dëkk ni leen micro kenn ku ci nekk rek la ngay sàkk mooy suñu borom def jàmm ci réew mi ndax ci jàmm rek ci la lépp xaj te ku ne xam ne dëkk bi fan yi yëngu na lool waaye nag ci dal rek lay mujj ndax dëkk bu Seexuna Si Ahmadu Bamba tëdd dëkk bu borom Gaawaan tëdd ku ne xam ne jàmm rek ci jàmm rek lay sax kon ñoo ngi ñaan jàmm jooju yàlla na law ba faw di ñaan képp koo xamante ni ñëw nga ci bis bi bisab magal gi suñu borom faj say aajo barke Seexuna Si Ahmadu Bamba barke maam Cheikh Anta nga xam tur bi ak sant bi ak fan nga bàyyi ko man maa ngi tudd Rama Kane bàyyi ko Touba Daar Tamsir da ngaa ñëwoon ci magal gi noo gis magal gi waaw magal gi moom neex na wax dëgg yàlla di ñaan yàlla ñu fekkewaat koy at yu bëree bëri mosuma fee ñëw ne maa ngi fiy doog a ñëw tey waaye bi nga fi ñëwee loo fi gis neex na torop neex na kontaan nañ wax dëgg yàlla di ñaan yàlla ñu fekkewaat koy at yu bëree bëri di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan suñu borom nangul ñu ko ci jàmm ak salaam kontaan naa lool di ñaanal sama borom kër nag waaw. tolluwaayu jamono ji lan nga fiy ñaan ci Sénégal. di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm ak sutura ak xéewal waaw ndax jàmm lañu soxla ci sunu Sénégal soxlawuñ fi leneen lu dul jàmm yàlla na ci yàlla def jàmm sotti ci ndox mu sedd guyu waaw. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna si ñoo ngi lay nuyu ndax mën nga ñu wax tur bi ak sant bi. man maa ngi
ngi tudd Nogay Ñang dëkk Ndaamaatu Touba Ndaamaatu. Touba Ndamaatu noo gisee màggal. màggal gi ñu ngi sant yàlla suñu borom boobu di julli ci Yonent bi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké suñu borom yi dafa yàggal ko fi lool ba naali maam nag commencé woon mu eggale ko ci barke borom Daaru Salaam ñu ngi ñaan nag ku fi indi bàkkaar wala nga di fi ak wéradi wala yàlla na ko suñu borom faxas ba mu set wicc ku fi wut si aw yiw yàlla na ko suñu borom defal ci barke borom màggal gi kontaan nañu trop màggal gi neex na lool wax dëgg yàlla taw feexe na salaamaaleykum. yoonu Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am daaw màggal si woon nga. waaw incha allah daaw noo gisee yokkute gi. yokkute gi moom yokku rek laa ci gis Sëñ Tuubaa moom ay mbiram moom amul dellu ginnaaw yokku rek laa ci gis de heure bi daaw teew naa fi ren teew naa fi yàlla na ko suñu borom di defal ay màggal yu bare barke borom Daaru Salaam. borom Touba barke maam Cheikh Anta barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Café Touba gi nga xam ne ñu ngi ci fas yéene liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta te jëmm yàlla Serigne bi rek tax waaw ñu ngi leen nuyu baax di leen ñaan. daaw ak ren loolu ñu ci mën a wax yoonu sëñ moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ñu leen ko defoon daaw ak ren ban yokkute moo ci am. waaw daaw ak ren moom li ma la ci mën a wax la ma la waxoon heure bi daaw ñun lii suñu yëg-yëg mooy lëggeel sëriñ bi lii suñu yëg-yëg mooy buñ sañoon ku ñëw ci màggal gii ñoo la jox daal lii ngay sol li ngay lekk ñoo la ko jox li ngay sol ñoo la ko jox li ngay naan ñoo la ko jox amaana nag suñ doole bëreegut ndax lii ngay gis dama ciy profité di ñaanal képp koo xam ne suñ borom dogal na biñ gàddu këll bi di wër daje nañu yow wala góor yi li nga xaay si nii bokk nañ liggéey bii muy awlu café gi Touba Colobane ñu ciy dugal seen i dërëm seen i ñaar dërëm rawatina nag waa Colobane ndax heure bi démb maa ngi Colobane jógee guma Colobane wala al asim man naa daanaka mbooloom daayira bi bëreeguñ amaguñ doole ndax kenn ku ci da ngaa yor sa métier di xëy di liggéey la ngay mos a gus néew ci ngay jël ñaar dërëm wala ñett dërëm di ko dajale waaye góor yàlla yi rawatina waa Colobane bàyyuma kenn na Colobane gépp ak ñeneen ñi mel ni ñoom saa su ma gàddoo këll bi liñ may jox wala al asim man sama damay rus sax démb damaa mujj rus ma naa wàcc dem barke Seexul Xadim nga xam ne liggéey sëriñ bi loolu nga naan tànki kanam la am amul tànk ginnaaw lu wér la ndax barki démb ñaar dërëm yoruma ko mën naa naan lii nga gis fii tey bureau yi am na yu des kër ga moom la ñu war a jëli léegi carton yee nga seen meew la yu ñu war a defal ci kanam bureau yee nga seen was la ñu war a joxe ci kanam kafe gi gis nga ko lii ci des teel la des ca kër ga jëleegun ko suukar saa ngi benn saako bi jeex na benn baa ngi nii mi ngi sa ginnaaw te daaw biñ fi ñëw benn saako nga fekk ni takk biñ noppee dañoo dem jëndiwaat daanaka loo xam ne ëpp na saako wala jege na saako waaye ren tepp na ñaari saako gis nga benn bi jeex benn baa ngi li ci bëriwul waaye nag ndëmu woon ko waaye ñun liñ ciy wut daal mooy sëriñ bi ak jëmm yàlla rek lañ ci wut wutuñ dara amaana nag wut nañ ci ngir bëgg gan lañ fa bàyyi ànd ñun liggéey bi nag ñun soxla nañ ci ndimbal ci ñi nga xam ne dañuy def te yàlla ak sëriñ bi rek tax waaye nag soxla wuñ ci kuy def ngir ngistal ndax ñun defu ji ngeen ngistal lépp luñ ci def nii buñ ci paree nii tey fàtte nañ ko lii nga gis nii buñ ci paree nii fàtte nañ ko ñun leneen la ñuy xaaraan mooy leneen ñëwaat ñu defaat ko ci sant nañ nag ndax li tax ñu sant la yàlla mooy lépp lu ñu waay jox bu dee dërëm bu dee téeméer bu dee junni suñ borom dimbali nañu ba lii nga tax ñu jox ñu ko jëddut fenn génnut fenn lu muy ci liggéey bi mbaa loo xam ne dañ ko war a génne pour luy doxal liggéey bi war koo jëli wala ñu war koo indi wala ñu war koo fayal mën naa ne loolu mu jox jël génnut liggéey bi loolu nag sant nañ ci yàlla baax. li nga wax rek xam nga daaw bi fi ñëwee benn yow lañ fekk. waaw waaw organisé bi moom mën naa ne yàgg na yàggut ndax lii ànd nañ ko sëñ Baara ñaari at booba dañ doon door ñu ngi ci profité di ci sant waa Nooru Daareeni Colobane di ñaan suñ baay moomun ge suñu waroon dolli ay leeram ndax ginnaaw yàlla moo ñu teete bañ toll fii ak sëñ Fallou Ndiaye Baye Jibi Kanji ñoom sëñ Moustapha Seck ñoom ak ñoom ñëpp daal bay waa Colobane ñëpp ndax ginnaaw yàlla ci seeni tànk la njaar ñi ñu teete ba kuréel bi mën naa ne ci kuréelu Nooru Daareeni boobu ci la génne ñëwaat sosu liggéey bi toftal ci ñoom fii ñu teew mën naa la seen jëmm lañ fi teewal ndax ñoom fuñ teew te teewuñu fa ñun teewal nañ ñu fa ñoom it suñu jëwriñ fuñ teew teewal nañ leen fa waaye loolu ngay wax itam am nañ ci aw doxin ndax biñ jógee màggal Daaru Musti góor yàlla yi dañoo daje ne nañ ko taxawal benn kuréel boo xam ne dañ koy ubbil ab groupe samedi bu jot kenn ku nekk joxe dara joxe téeméer lii nga gis nii
bi ñu jóg pour ñëw fii yenn 40 000 moo ne ci kees ga dañoo këpp kees ga fii may wax ak yow barke Seexul Xadiim dañoo këpp kees ga joxe ko ma wëlbati ko waat la takkaat laxasaay dugg ci góor yàlla yi heure bii dem bi may quitté li ma yor ci sama loxo ëpp na 150 000 kon xam nga nit ñi li ñuy def am na ñoo xam ne li ñuy joxe buñ xamee fi mu jëm mën nañ ko joxe waaye nag ñun dañuy ñaan ku ñuy jox ku nekk la nga ñuy jox la tax ñu dëkk takk laxasaay di ko laaj yàlla nga ñu daje ak ñun fa nga ko jox ndax fii ku fi ñëw tey luñ la laajandim da nga xam ne fii la jëm si te it suñ jógee ci lii suñ demee Dakar suñu laxasaay la ñu takk café Touba la ñuy jaay même Darou Salaam foo ñu fekk bañ nañ ko buñ koy jaay dañ ko turug yàlla dañ koy boole turu yàlla ndax dañ naan ko café Touba foor na tàng na yéen waa Touba ana ngeen wala meewum Darou Salaam la ilaha illallah faal Muhammadu Rasulillah loolu lañ koy boole jëmm ji mën nañoo seere ci loolu la ñu liggéey saa bu ñu takkee ak laxasaay liggéey bi mel ni moo tax ñu jóg te bu liggéey bi jeexee suba ak jàmm bu soobee suñu taab bu ñu dajalee bagage ba delloo ko ci magasin bi dañuy takka suñu laxasaay delloo waan Dakar ca tool waaw ndax bagage yi ngis Touba la nekk Madiane suñ kër suñ paree góor yàlla dañ koy raxas ba mu set weer ko ba mu wow ñu takkaat ko tegaat ko ci magasin ba bu génnaatee màggalu Touba bu soobee suñ Touba lay génnaan magasin ba waaw. waaye soxla nañ ci daal moom ay ndimbal yoo xam ne moom soxla nañ ko trop ndax wóor na jëmmi suñ Touba gis nga fi ne café gi la ñuy liman fii de ñun dañu rus sax ndax gis nga dañuy li bari te la fa des bu ñëwee xam nga ne lii nit ñi ñëwagul ndax Darou Salaam ku ko xam ne tëkkusaan la nit ñu ëpp wàcc di ñëw yenn góor yàlla yi guddi yenn yaay faal yi nga xam ne dañu yor liggéey jàmbur wala ñu yor liggéey kër guddi kon xam nga ne lii commencé gut te fi ne gis nga lii ndeysaan waaw jaajëf yokk ak ndam Fall waaw suñ numéro ku ci bëgg a bokk soo ñu woowee 77 060 53 93 da nga ñuy jot wala nga woo ñu 76 743 11 84 boo ci wootee da nga ñu jot danañ la wax naka ngay def ba jokk ci liggéey bi boobu ñaar yooyu yëpp on na WhatsApp boo ci arrêté WhatsApp bi da nga ñu jot danañ la wax naka ngay def ba bokk ci liggéey bi ndaxte yéen ñi sax bëgg nañ ngeen dimbali ñu ba liggéey bi gën a yaatu ndax ginnaaw yéen la suñ borom sëñ Touba def ci suñ kanam ngeen di màndaxe liggéeyu sëriñ Touba bi di bëgg muy jëm ca kanam di bëgg muy gën a yaatu di bëgg muy gën a leer yéen it fu ñu toll ñu ngi leen di ñaanal te it ngeen jàppale ñu ci ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall ba liggéey bi mu àgg fépp ndax am nañ yéene ñëpp di ko def am nañ yéene ñëpp di ci dugal seenu ñàkk ndax wallaahi asim cafetière café laa commencé woon ab cafetière barki Serigne Salim Mbacke su ma tuddee yàlla ñu jox ma addee ma def ko ca potome mu ñëwee tàngal ko joxe maagalu Touba suba la loolu doyutoo ma def ko ñaari si wo di dem jumaa ji di fekk nuuru daare ni bàyyi ma mun koy ñoom boobu ma lay wax bàyyi ji bi kanji fii ne moo ne ca kanam moo ñuy soññ bañ ci jógee ma dem ba loolu de ma ne léegi dama yaatal liggéey bi waaye yaatal gi gis nga tam suñ borom ren jii daal xam naa ne moom góor yàlla jël nañ ci décision boo xam ne moom gën naa dal saam xel ndax ki jóge ci xalifa bi léegi la fi jógee jot li ñu ay carte ñu ne ko buñ bala ñoo mën a yem ci sëñ bi dañoo nëg ba liggéey bi nag ndax ginnaaw yàlla nag ñun ñoom lañ fi ñëwal lii dañoo war a jël dem yóbbul sëñ ba waaye sëñ bi dañoo jàpp ne li lu ko ëppal solo ci màggal gi mooy fu gan ñëwee ci dëkk bi lekk naan sangu ba set di lekk lu neex moo tax bu ñëwee dañu xam ne la ñu war a jël ci sëñ ba boo demee da ko jox gan ña te fii gan ñi fii ñëw loru lan ci ndax gis nga jëmm ju mel ni man mën naa jóge fay ñëw siyaare si Darou Salaam moo ko tax a jóg du am génn kër gu mi dal ndeysaan day dugg ci barab bi siyaare bu génnee ci barab bi day daal dem ñibbi moo tax xiwal yi ndeysaan gis nga ay ndox ak yëpp dañ ko fi laaj waaye ñun café gi dañ ne siiwee sax mu mat waxuma laa comme ndox walaal asim jëwriñ sama xol dafa fees ndax wër na sëñ Touba Mbacke suñu yéene ci liggéey bi wallaay asim suñu dool di ko matewu ay war waay nag moom soxla nañ ko lool kuñ ci mën a dimbali ngi jëmmi sëñ Touba ak maam Cheikh Anta ñoo ngi ñaan daal képp koo xaay teg nga ci loxo naka ndéwén yàlla na nga sut ñëpp ci barke maam Cheikh Anta rawatina nag màggal Touba gi ni jëm moom
fexeel ma ba tasaare ma liggéey bii màggal Touba gi ni jëm soxla nañ ci ay millions yu bari barki Seexul Xaddim soxla nañ ci ay millions yu bari ci biir jumaa ja ndax liggéey bi moom la ñuy def ñun mooy suñu santaan ci liggéey Sëñ Touba wax dëgg yàlla ñun moom lañ am ci liggéey Sëñ Touba moom lañ bëgg nag kon ñoo ngi leen ci sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yéen itam ñoo ngi ñaan ci barkeb liggéey bi ñuy liggéey yal na leen Sëñ Touba doole yëkkati leen ba la ngeen fee del si déwén kenn ku nekk yokku ba yëg ne yokku nga ci barke maam Cheikh Anta Mbacke maa ngi ko ñaanal di leen ko fasal ci barke maam Cheikh Anta Mbacke waaw ñoo ngi jégg lu baax nag waaw incha allah xam naa da nga jox sa numéro ta yaay sa téléphone waaw jëlee ma numéro laka daaru salaam rabbi wa tuuba liyakun bima zawzone laka daaru salaam rabbi wa tuuba liyakun Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor